amul kenn koo xam ne jaamu yàlla da koy wàcc wala ñu naan diw daa amuk jagle mooy lan mooy am na jaamu yàlla yoo xam ne wàcc na ko teggal nañ ko déedéet loolu wérut. jaamu yàlla yi képp koo xam ne nekk na mu kallaf te amoo benn ngant ci ngant yi nga xam ne dina tax jaamu yàlla wàcc la, benn sa xel dem, kooku kenn tegu ko dara. waaye fekk sa xel mi ngi fi moom jaamu yàlla yi nga xam ne moom jaamu yàlla yi daf laa war. kon saa boo gisee ñu naan diw teggil nañ ko nangam wala diw daa amuk jagle ci diine lislaam, xamal ne loolu moom jeneen diine la waaye bokkut ak lislaam. lislaam moom amul kenn koo xam ne dañ koy teggil ay jaamu yàlla koo xam ne mu kallaf la. suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ne ko wa'bud rabbaka, jaamul sa borom xatta yatiyakal yaqin, ba dee dikkal la. yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam del jaamu sa borom ba dee dikkal la. amul benn jamono boo xam ne da naan koy li nga jaamu sa borom doy na sëkk, léegi nag mën ngaa def loola neex, déedéet. kon saa boo gisee ñoo xam ne dañuy woote woo ne ci lislaam lañ bokk ba noppi jàpp ne am na jaamu yàlla yoo xam ne waru leen, comme ñoo xam ne dañoo jàpp ne julli waru leen, ak ñoo xam ne jàpp ne koor waru leen, waruñoo julli, waruñoo woor, loolu ay caaxaan la, bokkul ci diine lislaam, jëkkul ci diine lislaam ak nuñ ko mën a tuddee. kon doomu aadama yépp yàlla da leen a digal ñu jaamu ko, ndax suñ borom moo ko wax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. loolu amul ku ci génn, nit ak jinne bindu ma leen ludul ñu jaamu ma.